Alor fils, le best. Lo melni ko gemen tuni. Dimbo batayi de ma ni tedd na lawma. Cho yi may deg tay lalla. Ay gorji gen. Ko day gorji gen ngi Senegal. Gorji gen ni leg ñu am fi doole. Ba du yusu ndur. Du yudu pap ju. Ah, kon kala. Tu wali sek. Xamona ni mom la. Ya ngi may to. To ñu mala de, gaay ñena ma yow la. Duma ci len. Ko dul yow kon kala. Amadi faja. Gaay de wedd nañ la. Ema suñu ma. Man mi sa gomu tuma la parce que dang ma togn. Tu mala togné jéggal ma.